Mbalka 2 moo ñëwoon ginnaaw noonu ñaas moom lañ jàkkaar lool ari baa ngi noonu di laaj ay zizam ba xam pare nañu arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan deuxième combat de la soirée nee naa la teel a mardi 31 mars 2026 Badou Production moo ñu fi woo ndeysaan deuxième combat ba nekk noonu premier combat bi Thiatou Montagne moo fi am ndam ci ki nga xam ne moom mooy ci kaw Thiatou Ronaldinho waaye ñu ngi ci deuxième combat bi attention ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu ñoom ñaar Mbalka 2 ak ñaas ñoom ñaar ñoo nekk noonu tey nag sama commentaire yi wàccul ci téléphone bi nag mooy problème bi attention ñaas jël na tànk ba waaye Mbalka rasu na génn na ci Mbalka ñaas ñoom ñaar ñoo nekk noonu Mbalka ak ñaas ñoom ñaar ñoo nekk noonu deuxième combat de la soirée da baax bu Pokola Junior da baax maa ngi lay bëggee fii sa paate bëreegul attention Mbalka ak ñaas ñoom ñaar Mbalka ak ñaas ñoom ñaar ñaas ak Mbalka ñoom ñaar ñu ngi noonu jàppante nañu attention ñaas da la bëgg a def ñaas Mbalka ña ngay mën a bëre ña ngay attention da koy daan na ko wala daan na ko waaw ñaas daan na Mbalka 2 ñaas daan na Mbalka 2 ndeysaan ko si bi d'accordul nee na ko jugal ndeysaan kontaanul ci lim bëre ndeysaan ñaas am na ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy Mbalka 2 boobu moo nekkoon deuxième combat bi ndeysaan